auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim barke borom Touba. kon ñu ngi woon ci waxtaani Serigne Touba wala tombi borom Touba ci xaajum ñeenteel bi. Serigne Touba xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas naa Serigne Moustapha Sylla radiallahu taala anhu murid yi jël yi ñuy daan lu dëggu la am ti kon lu mu fekk. dama doon jaamu saa borom di ko jaamu ba am pay boo xam ne bépp jaam bu mu mas a gërëm jox na ko ndigal ngir mu siyaar ko. pay ba malaaka moo nekk ca bunt ba, malaaka nekk ca biir, ku fa yegg day nuyu malaaka ma ca bunt ba ne ko saa borom moom fi yebal, mu yëgal ko ka ca biir mu door a sañ a dugg. man ba may dem dama ne ko dama bëgg nga may ma fu ma toll nga bàddil ma ko mu nekk buntu ma jàll. mu ne ma may naa la ko. ba ma ne jaww ca biir, malaaka ma ca biir tiit ne malaaka ma ca bunt ba ana jaam bi fu mu jaar ba dugg fii te yëguma ko. malaaka mooma it tiit ne ko yëguma ko. mu ne ma daraja ji la may lii tax na xam nañu ne mën a lu ñu la dara, waaye tiit mii nga nu tiital dana topp sa ñoñ. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaar loo ne ko moo di jël yooyu murid yi daanu lu dëggu la, foofee la leen toppe siw na. laqad tabayyana la dal am laaki kawni abdallahi zil aflaaki. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas naa Sëriñ Moustapha Sylla radiallahu taala anhu ba ma ko siyaaree ca njaarim damay bëgg a tukki. ñaari weer yi lu ñuy tudde doom wala lu ñuy tudde ab taalibi ku ma ci bëgg a gis day sonal boppam waaye du ma gis. ba ñaari weeree matee Sëriñ Moustapha radiallahu taala anhu dikkaat njaarim ba mu yegg si la dajeeg ndaw mu ne ko ñëwal wuyu Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu. ba mu nuyoo jox ko mbàjj ma mu yoroon ak àddiya ja. sëriñ bi ne ko kii sa doom? mu ne ko waaw, sëriñ Mansour. sëriñ bi ne ko topp si teg loxoom ci boppam ñaanal ko ne ko dama laa waxoon damay bëgg a tukki ci yoon wa nga fi mujj. mu ne ko waaw. sëriñ bi ne ko am ti kon lu mu fi fekk? xëy na waxin la. dama doon jaamu saa borom ba mu ne ma kaay seeti faruux ya nekk barsàq. dama doon jaamu saa borom ba mu ne ma kaay seeti faru ya nekk barzaq daje. mu ne ko damaa bëgg nga may ma ànd ak sama yaram. mu ne ma may naa la ko. moo tax ba ma fa teewee ru yëpp a maase tiit, ndax ba saa borom sakkee dénd ba bis ba ma fa teewee ndax ba saa borom sàkkee dénd bi ba bis ba ma fa teewee génn ruu musu faa teew ànd ak yaram. saa borom xamal ma ruu gëj njëkk a faatu ba saa sama fa teewee lañu fa nekk, xamal ma saa sama fa teewee ba ruux gay mujj dikk la mu fay nekk. wenn xeet képp laa fa gis, amuñu fa genn tumuranke. ma laaj saa borom ana ñii lu ñu doon liggéey ba ñu nekk àddina ba amuñu fii genn tumuranke. mu xamal ma ne dañu daan saraxe bis bu set te yool bu nekk dana jeex ba mu des yoolub sarax. ma ne ko lii bëggoon naa nga may ma ko te defal ma ko ci kafe ak suukar, ndax xam naa ne sama ñoñ amuñu farlu bis bu ñu xëyee sàkk sarax. mu ne ma may naa la ko. moo tax bis ni ki tey képp ko aju ci man te di ko jëfandikoo, xëy na di ko joxe wala di ko tàngal, képp ko aju ci man te di ko jëfandikoo boo demee foofe doo fa am genn tumuranke. ndigal loolu boo demee jotti di ko taalibe siiw na. nee nañu Sëriñ Moustapha radiallahu taala anhu moo mii am na diggante bu yàgg boo xam ne fas woowu deflootu ko dara lu dul jottali ndigal loole wallaahu alam. fii nu toll noonu ci jamono mel na ne ñëpp ñi ngi jëfandikoo ndigal li waaye xamuñu njëriñ li ak cosaan li wallaahu alam. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na matuk dëgg-dëgg yàlla képp moo ko am. mat gudul googu nag yonent bi am na ko sallallahu taala alayhi wa sallam wa barak siiw na. nee nañu sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaara lahu daan njortu ne leeru yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam wa barak lépp mënut a nekk ci jenn jëmmu ci aw xeetam, waaye day teqalikoo ci ñoom ginnaaw ba mu gis ne mën naa nekk ci jenn jëmmu ci aw xeetam. loolu mi ngi ci moom loolu siiw na. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na seytaane du teew ci ab barabam. képp ku koy siyaar bu jugee seytaane da koy xaar, bu génnee te wattu la mu jële fa moom seytaane du dellu ci moom. ku ko wattuwul nag mu dellu ci moom siiw na. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na ñi may topp bu ëllëgee du ñu ma xeeb bis ba ñuy woo ñëpp ci seeni njiit siiw na. taalibe yi mas nañuy waaj a defar attaaya ñu noddu ñu déglu ba noddu ga daanu ñu dem julli ji door a yeggale. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu ne leen wa amma man xaafa maqaama rabbihi wa naha nafsa anil hawa fa innal jannata hiya al ma'wa ay yoon di mooñ siw na.
mas nañoo yëgal sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaaralahu ku faatu mu ne xanaa mustafsil la nekku fa ñu ne ko aha kay sëriñ bi ne li feek mi ngi nekk ci kaw suuf bu fi kenn bàyyi kooti ñu di ko fi woosi di ma ko wax si ñu di ko fa weesu di ma ko wax si kaay ma noppal la ci boo demee nee leen képp ku mu tiim ak lu mu mën a liggéeyal yàlla ci kaw suuf saa borom jéggal ko siw na mas nañuy jàng xasiid ak jazbul xulub ba yegsi ci wan fajaral maa un namir sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaaralahu am ndox di génne caab loxoom mu di ko nëbb ne leen ñu taxaw wér na sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaaralahu nee na képp ko aju ci man te dëggal ak càllalaam du gudd wér na ndax diggam ak yonent bi kenn duxu fi wallaahu alam sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaaralahu am na ko mas a laaj kañ nga dikk mu ne ko dikk naa ëllëg sëriñ bi ne ko kuy ànd ak yow mel na ne am naar lu ko doon wax xëy na mu juum wallaahu alam am na naar bu mas a tàggu sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaaralahu ngir dellu gànnaar mu jàpp ci ab loxoom ne ko saalika saalika qul ud'u llaaha aw ud'u rahmaan mu dem waaye xamul maanaam wax ji ba mu delloo denc soxna su tudd saalika te mësta toq ci am xelam am te ñaari doom abdullahi ak abdurahmaan wér na am na naar boo xam ne àll da koo mas a dikkal ci ak julli mu bég lool ci yàlla tabaaraka wa taala ba mun tëtee boppam waaye mu wéy ba matal julli bi daal di ñëw ci sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaaralahu mu ne ko rafetal nga teggin ak sa borom wér na am na naar bu dëddu woon lool ba du jël weccet wa ñu koy delloo bu jëndee dara sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaaralahu ne ko àdduna moo di lu xaraam ak lu ñu sib àddina moo di lu xaraam ak lu ñu sib wér na am na naar bu ñàkkoon lool ba noppi ami bor sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaaralahu jox ko ab xaalis nangu koo jël sëriñ bi ne ko fopp ko mu jël ko ànd ak fas ko yéenee delloo bu ko mënee waaye képp ku mu romb mu jox ko addiya ba ca ñamu xamoon te daa wuñu ko jox dara ba mu fayee bor ba defar këram ñëwaat ci sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaaralahu mu ne ko indi xaalis ba mu jox ko waaye kenn joxutu ko dara wér na am na naar bu mos a ñëw ci sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaaralahu fekk mu tëju kenn mënu koo gis mu wax ci am xelam bu fekkee wilaay ak sëñ bi lu wér la dana yónnee ci nun léegi ba nu teqalikoog lii nekk ci nun ngir tukki bi si tuut ab taalibi bu ñëw wax ko moom ña mu àndal ñëw leen wuyu ba ñu yeggee sëriñ bi defaral leen attaaya jox leen aw ñam ne leen ndox moom maa ko tegoon ci ndab lu mat ay fan ngir jàpp ci fàtte ko ba léegi ñu ne ma defaral ko attaaya àndandoo yooyu ñëw léegi ba ñu fa amee ay fan benn bis mu wax ci am xelam bu fekkee wilaay ak sëñ bi lu wér la dana yónnee ci nun yóbbu lul nu bàyyi nu nu dellu ndax namm nañu njaboot gi si tuut ndaw ñëw ne ko wuyul sëñ bi moo keneen ba ñu yeggee sëriñ bi jox ab xaalis moo ka mu àndal mu wax ci am xelam li ma jox kii moo ëpp li mu ma jox sëriñ bi xool ko ne ko ñoo tolloo wér na sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaaralahu mas naa wax sëriñ Moustapha Sylla yeex ngaa dikk lool ana luy sabab si mu wax ko werd wu mu yoroon génne ko wan ko sëriñ bi di ko yër ba mu yàgg mu ne ko lii de ndaxam daa meloon ne am ñaay rek lii de ndaxam daa meloon ne am njaay rek mu jëndkat ba nangu woon man mii sax jaar naa ci waaye daa mujj saa borom xamal ma ne lépp lu ma ci defati day mel ne ku def lu xaraam ma daal di koy teg fi suuf waaye yaa ngi woon ci am njub te képp ku yegg fa boroomam ak njuba ko fay yeggale ndax lii lu ñu nangu woon Moustapha war ngaa sant yàlla sa borom ñetti yoon mu ne alhamdulilahi rabbil alamin sëñ mi ne ko neel alhamdulilahi alladi axrajani min azulumaati ila nuur bis ni ki tey mel nga ne ñu la fi jiitu woon siw sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaaralahu ba mu liggéeyloo sëriñ Mustaf jàkka ja ba mu yegg daa génn waxtu wa jant bi bëgg a dugg taxaw jàkkaarloo moom ne ko Moustapha xam nga xibla lool mi ngi ne mëkk ca Kaaba ga jàkka ji yelluwul dëddoos ko te waxtu jublu am ko fa romb sëriñ bi ne ko neel jaa yàlla boobu ab sàmm la bëgg a wax na ñëw julli ba mu ko waxee mu ne ko day jafal ay nagam sëriñ bi waxaat ko mu soññ ko ba mu ko waxee mu ne ko day yeew ay nagam ba mu ñëwee sëriñ bi ne ko taxawalal ba ñu sëlmalee sëriñ bi ne saa borom bu bindee ab jaam xéewale ko digal ko ne ko jaamu ma bu gàntoo mu boole ko ab jaamu mu koy jaamu te jaamu ga muy jaamu jaam ba du ko jariñ dara loolu rek ka dal jaa yàlla boobu mooy sàmm boobu siw sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaaralahu mas naa wax sëriñ Aliyu Si radiyallaahu taala anhu bàyyi li ngay wax
booba day jàng xasiida ba sëriñ bi soppi ko mu wéy di jàng sëriñ bi ñëwaat ne ko du yow laay wax bàyyi li ngay wax mu wéy rekk di jàng ba mujj sëriñ bi ñëw sànni ko ay dàll yu mu demaale woon ci géej gi siiw na dana ko bàyyi li ngay wax sànni wale ko daal di wallahu alam soxna Anta Bale radiallahu taala anhu mas naa wax sëriñ Tuubaa xaadalawullahu maxtaar loo mbas mi te mooy pestu ba neef li def ba mucc ci sëriñ bi ne ko xanaa ku ci saabara musal mu ne ko ñaanal ma musal ma ci sëriñ bi ne ko yàlla na la ci musal siiw na sëriñ Tuubaa xaadalawullahu maxtaar loo nee na ca mbas ma néew ma cell dama nangu dogalub yàlla lu weesu tey mbas mi tàggu na la wala tàggu na leen siiw na sëriñ Tuubaa xaadalawullahu maxtaar loo mas naa wax sëriñ Mustafaa Sylla radiallahu taala anhu sa ñëw gii lu ko sabab mu xamal ko ne dama doon dugg xalwa guddi ga ma mujj fanaan ba ma demee la may def ba ne gammay ñu ne ma pëkk-pëkk ñëw leen wuyu ma jug gisuma kenn may dégg baat buy tudd yàlla ca kaw te naa ma Mustaf wéy naa ma jàpp ne yow mii la sëriñ bi daa xawoon a sëgg waaye daa defar waat fëgg dënd ba ne ko Mustaf dañu laa wan waajaa ngi nii topp si fii te wax li nga bëgg nu defal la ko ba mu ko ko waxee ba mu defal ko la ko jox ndigalul dellu ne ko ñëwal dellu mbaakon boo demee la nga nekkoon nga nekk ca ku la ca fekk nga ànd ak moom nekk ca boo ëllëgee ma boole leen fa kanamu saa borom tàbbal àjjana képp koo xam ne fekku la ca yow na nga ca nekk maay sa seere siiw na sëriñ Tuubaa xaadalawullahu maxtaara lahu mas naa wax sëriñ Mbay Jaxate radiyallahu taala anhu barab bii lu fi waaye ñaan sunu borom may ko ko ba nu daataa sàkku looli dàq nanu saytaane ba ci juróom-ñaari asamaan dàq ko ci wàllu suuf ba ci juróom-ñaareel bi siiw na am na ku ma sa wax sëriñ Tuubaa xaadalawullahu maxtaara lahu dama tiit ci sama bopp mu ne ko lu mu doon mu ne ko dañu ma ne damay doomi njaal sëriñ bi ne ko ñëwal dellu bu ëllëgee dinaa doon sa ndey doon sa baay siiw na sëriñ Ceerno Juuf Làmbaay radiallahu taala anhu mas nay indil sëriñ Tuubaa xaadalawullahu maxtaara lahu addiya fekk mu nekk ca xalwatu wala tëju mu jox ko ka mu fa fekk daal di dellu ba mu ñëwaatee waneen yoon fekk ba tey sëriñ bi fatu mu taxaw ca wetu am néeg di am ku muy waxal sëriñ bi fëgg ne ana ñooñu ñu daal di yégg suuf ne ko nun sëriñ bi ne nun a ñan mu ne ko Ceerno Juuf moom sëriñ Aliyu ak diw sëriñ bi ne lu waral wax ji mu ne ko dama fi indi woon kaamilu alquran ak sama addiya fekkoon nga fatu ma joxoon ko diw mii doon ko laaj ndax yegg si na ci yow sëriñ bi ne ko da nga ci am sikk mu ne ko amuma ci sikk de Mbàkke sëriñ bi ne ko ana lu waral jéego yi mu ne ko laaj ci ndigal sëriñ bi ne ko demal sàkku ji xam-xam te loo ci am bu mu la doy ñetti yoon bismillah siiw na sëriñ Bay Jaxate radiallahu taala anhu way yamu defoon ca mbas ma ba mu leen nettalee fi sëriñ bi xaadalawullahu maxtaar loo dana ko fekk nga nu jëm ci jeex na tàkk siiw na am na nettali bu mu nurool ci ginnaaw boo xoolee waaye lépp day xam ne ba mu koy jàmbat sëriñ bi fekk na mu mat wallahu alam sëriñ Tuubaa xaadalawullahu maxtaar loo mas naa ku bàyyi koo Xuru Mbàkke ana Babacar ma nga fay wax loolee muy wax rek nu nit noonu la ñu defoon ci Yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam wa baraka siiw na mën naa amin bu wax noonu la ñu def ndax defoon day mel ne loo bàyyi wallahu alam sëriñ Ousmane Ndiaye radiallahu taala anhu mas naa yónni ku tudd sëriñ Mbay Jóob radiallahu taala anhu dugub ci sëriñ Tuubaa xaadalawullahu maxtaar lahu ba mu yeggee sëriñ bi ne ko boo demee nel Ousmane na la yeewi saw ñaq araam na ku yàlla bind ba ci man mii toog ba mu dellu wax ko ba muy dellu si sëriñ bi ànd ak moom ba ñu nuyoog sëriñ bi mu ne ko Ousmane xanaa waxuma la woon kii yeewi ko mu ne ko loolu yëgsiwul ci man sëriñ bi ne ko xanaa waxuma la woon nga wax ko mu ne ko wax ji daa rëy lool te fekk fi kenn ku may seere moo tax mënuma koo wax sëriñ bi waxaat ko siiw na sëriñ Ahmadu Kumba radiallahu taala anhu nee na mas naa toog ci gannaaw sëriñ Tuubaa xaadalawullahu maxtaar lahu mook sëriñ Bay Jaxate radiallahu taala anhuma ak mbooloo sëriñ bi di baamu qul lil muminina yaxuddu min absaarihim ba nu génnee sëriñ Bay ne ma xanaa da nga ko doon xool ma ne ko bu ma ko xoolee it bëtub cofeel rek laa ko xool siiw na